en haut. Tchim! Fille pour le dé. Yang est à quoi? Yang est. Maman est une Masha'Allah. Tu as raison? Je n'ai pas Non, non, non. Je ne sais pas si tu es là. Sa wiri wiri bek jaar ndale bek nek ci keug gi di def lu la neex nekata ya nawal tukku su yaw mari han man dal xamna ni ciuna di nga mo musa enterré vivant nak parce que ni nga def ni op na li jaar bëgg nga contane rek wa eh taxawal yow wa dem bitik ba eh ñawal taxawal wayo da nga dof wala jinné de la pes wala yow rewandou ko bes mo la dugg yow nga fekk ma fi max tante tok nuy woñu nga may ci batou man hein wa akone wi nga bok na bok ci wax ji man nak pour man mak ñeppay wax li seuf yow mak yow ñak ak ñuy sey mu so ma xam ci ati lu bon wax koñ bi bu ko deg man xawma lu bon duma ko def duma ko wax tukku su buré man du ci man mais kon bi ñepp ñaan tukku su yaako nawal ak yaako suufa lak man lu ma ci def ah parce que da nga bëgg tak ñaarël motax nga nawal ko pour am fo duga sa ñaarël yaw motax nga nawal tukku su yaw yaw man mal wax man dama tak ñaarël man xawma bo ba tay ñoo ngi wax waxi ñaarël ñaarël ngay daw wa mais su amu ko su amone man su amone dama tax wax nako am nga fit bo wax motax amul sax waaw ngay wax eh yow rew nga war nga xolat sa bop bu fekke nak daf ko bes da la dug nga wax ma man ma lijeenti la legi ndax man sa mag la mi ngay don gone la la tey dina top to ba ko toll ni rewande keneen ko koy jaay yow suuna mi nga war ko def yaay han war ko def sa xarit bop ba legi mu yor la ci keer gi dara ñaawul legi nga rombu legi di ma ci ma du man lan la fofu nga warono commencer hmm lan la gis nga yow bo matone kilifa wala nga mat mak bu problème amé ci sa biir kër dang ñuy taaj ci ëtt bi do fi ñew tok di naan da ngay am foy far ak wax joy mom ci patu bi ya ko mom yow ba koy jël ma xatuma ko xatuma lolu xam nga nak musa ma togn nak may tay togn ma tay l'essentiel la lenn la bëgg nga xam ko waxu ñaarël mom bis bu ma yeggé nga def ko li la déssé ab tout dama koy dag jarul yer eh sey bi moko dagge ya yow ya mom deg ñun ñaan ñep ñu perd am problème ah lolu mom dem mo gël mom perd mom kër eh degluma fi kafuma da ngay kaf di ré dan da ngay def sey yi man defuma yoy kafuma la la wax est ce que ya ngi may deg wa deg na yow may ma gën tout tañu di nga xam ma la gëna bandi man nak neexul ba neexul nak way man mom dama am problème ci man tax guma ñaarel ku nek nang sa ñaarel bi fi sa ñaarel bi la suma takke man ba man dama jik ha may wax tay ki taxon nan ma ay yaako nawal rek yaaka nawta rek man dal sonu na ci koñ bi de ma ñaarel bi mom def na ma ka nak man nga ci batu mom wa ko xelu man nga ci batuma motax ma jog dengale may waxat waw nga yow len xamal na la ko nga xamalat mako nga fatte ni suñu neegé dent waw gis nga wulli giñ lay wulli guddik ku ñu wulli ku la moy yow say dooru mak ngay ligënti samay dooru mak bëgg na sama neek lay tollu diko deg sama yon neek ci motax xeyuma wan si wala ma yabisi ya ngi may deg te gis nga ciuna mi ngay jëlal par lim ma wax bu doon ya mako wax lañ set yi muy jënd ma koy jël watal la yow eh bo ma watale gis lu doy war xam nga rewlu ko bes da la dug sank sa nek la ñeuke
fekkuma la fa da nga genn fan yi li ngay taxawalu bari na trop man ngay watal man sa mak mat la kilifa mat la bay taxaw placeu bay taxa wa kay watal ma indi rasoir bu la neex wala lañ set nga ñew watal ma boma watale gis lu rafet gis lu yeme